Étrangers, ñep fepp lay jaay Nigeria, Cameroun, Guinée, Côte d'Ivoire, ñep lay jaay. J'ai beaucoup de clients. Non, cher na mom ndax qualité lay jaay. Sama ñew sama jëzne ak sama mbajéri su baax. Daf ko mo qualité amna ba 20000 30000. Amna ceké xalé am 1 an 6 mois 5000. Amu ben problème ak clients yi difficile. Ndax client mom xam na la bëgg lu rafet. Ba paré lu set ak qualité. Sénégalais mom amul client xam na la bëgg lu rafet rek. Parce que sante yalla la xam li ñuy sante yalla moy heure bi daw dañu ci doon so doon jaay sax sa place ñu fay bay sa yere ndax stress ren mo ma sha Allah sante nañ yalla ñun ñep tendance bi SKG la jipir SKG la nak ak ci SKG bi wax SKG bi ñu koy jaay 7500 8000 lañ doon jaay legi ñu ngi wañi nañ ba 7500 7000 wa ñu ngi ñew nak dank ñew nañ dank rek mais mom démé wul nonu waron na gëna mëna neex nak waron na gëna mëna neex waye ren mom ma sha Allah waye sante yalla dal comme fekke nañ ko itam sante yalla la waye même mënon na tax ni nak wa parce que tabaski non pour jigen ñi la wa goor ñi mom seen benn mbubu rek mais jigen ñi xam nga qualité dañ koy baye xalé yi kon nak tabaski dañ am nak pour woné suñ bop ñun itam bégal señ bi bo am nañu koy ñaw robu am nañu xamné grand mbubu robu yi lañ koy def ñi ay tunik mais robu yi rafet mu ngi ci wa askaje bi mom loko ñew dafa rafet parce que dafa habillé et puis dafa garnir bopam amul len no ci def dal ma sha Allah xalé ñu ngi ci ñaw lu teggu mom wa ma sha aslam lem tané na par rapport ak bu ñëk ba aslam tour bi fi ne mo fi dess mais don na gëna riche parce que heure bi da wo am fo aw de nga da koy bouger tellement que do am fo jaar mais gis nga ko tay ni mu démé gis nga wa marché bi fu la neex ngay aw kon mo lay wonné liggéey bi amna touti changement mota mané la waron na gëna neex bay sante yalla rek wa ñun mom fi ay bisu lañ fi jaay ak ay dal dal xalé dal mak ak bisu taka yépp dal taka xalé taka mak taka mer mangé wun dara bi mom manam bo bëggé sañ sa barabet da ngay ñëw fi ci place bi quoi non ñun mom dañuy mélanger rek dañuy xol li manam li ñi ñi bëgg ñukoy jaay ñun place bi da bisu lañuy jaay ak ay dal to tanase mom yo gis nga sa bop gis nga bagage yi yow ci dol ken dol ko wax quoi gis nga li fi nek film nga bagage yep gis nga bagage yi xam nga yep rafet man pour man waaw bisi yaay ni gis nga ko waaw sen yek rado ko yu mujjé genn yi han ak lam yu bess yi yep am na fi dal mom yaay bañ mom ma sha Allah bo fi ñewé mom di nga rafet da fay cheru quoi do fi ma appart de 700 500 jëm kaw ba 10000 maam musa postol la bo ñëwé dañ la jaay non fi wax dëgg yaa naqé wu ñoo waxal quoi parce que ñi fi ñëw ñëpp manam ñëwuñ fi pour taxawal quoi dañu ñëw pour jënd dem ndax marché bi dafa metti bu do be ñëw su bobu ngoon ngay wër da ngay ñëw yam fi ngay ci place bi nga bëgg dem bo fa gisé li nga bëgg nga jënd ko dem ñi fi waaw ñu ñoo ñi jëflantel amul ben problème wax dëgg yaa dañ am ay client dañuy joggé ci réseau yi sax di ñëw ba fi bu ñëwé dañuy ñëw jënd dem so tabaski bi sa waré wax dëgg yaa sama mom na so waaw ñi gis suñu bop quoi waaw da na bi gëna ki nak mais comme ren xamna afé nim démé ak yoy situation dëkk bi mais yalla baxna quoi waaw